dañ mako wax de wallahi sere yalla sosaluma wax nañ ma nema adama baro daf de am seizures daf de danu rap te lolou yagana depuis bam neké halal bam neké ndaw te betay dafa danu rap te ñi mako wax ñuko jégeñ la waxumako de dañ mako wax wallahi te ñooñu fénaluñ ma te dañ mako doon neba sax samsar bi yagana di mako wax nema bo gisé adama de nelaw ni fum tok di nelaw something is not right because ñaarel soy jël certain drugs pour seizures suñ la joxé certain dose daf la day nelaw lo barki de mo ñay adama jogé na state house dem tontéwul si di jalé ki naka lañ ko oyété naka lañ ko oyété way biri ñay fam tok di jalé mu dog di nelaw less than 5 minutes drive from the state house to the town table. So how are you going to explain that? Then there's international community meetings. And some of these people are scared. Ne adamo buñ ko fi